jaa ngeen jëf meilleur président yàlla na ko borom bi dolli sàmm dolli ko aar màggalu Serigne Moussa Ka tey jii daal la tàmbali war a jeex suba ñaari fan kon lay am la 5 ak le 6 tey nag mbooloo ma di taalibe ak jullit yi ñu nga yendu ca kër Serigne Fallou Ka moom Serigne Mouhamadou Kabiru Ka moom Serigne Moussa Ka foofa daal la ñu yendoo fa njàngam alquranul karim ak njàngum xasida ak bernde daal lañ fa yendoo ak salaatu ala nabi ak istighfar lañ yendoo foofa ca kër ga ca tàkkusaan nag al oustaz Serigne Abdoul Ahad Ka di ab sëtam moom Serigne Moussa Ka moo fa doon def conférence ba nag mu aju ca njariñul bind bàyyi fi ak it njariñul bind ci saw làkk daal njariñ la ca nekk xam ngeen ne Serigne Moussa Ka lam bind ci làkk wolof bari na lool ba jéggi dayo wax na sax ca benn ca mbindam yooyu wax ni li tax way wolof te waroon di yaaram dama nar gaay jàngul xam boromam li mu bëgg a wax daal kon mooy wolof yi mën a jaar ci seen làkk wolof ba xam ci seen diine mu ne loolaa tax mu doon bind ca làkk wolof moom nga xam nag wolof moom nam ko déggee yéem na mbooleem ñamu jamonoon teeloon ak sax ñim jamonoon teelul ba léegi ni daal ko dégg ni moom wolof man ko woy ni moom gisee su ko fenn mu bind ci lu bari lool ba jéggi dayo moom Serigne Moussa Ka doon jàmbaar dëgg noonu nag la déggee woon làkk ko arab yenn saa yi yennati waaye mi day jaxase arab ak wolof waaye daal lim bind bari na lim bind yaatu na moom Serigne Moussa Ka mu doon jàmbaar dëgg ñu ko daan tuddee werekaanu Xaadim Rasul mu woy ko lu bari waaye tamit woy na ay xare woy yu bari daal ak yi nit lekki histoire bu ci mel ni nattoo di kerkeraanul awliyaa yi ku weddi laajal xayrul anbiyaa yi boobu boo fa demee nettali na fa lu bëree bëri ay nit yàlla ay yonant ay yeneen nit yàlla daal yoo xam ne seeni jaar-jaar ma ngi ko cay nettali ci làkk wolof leer kon daal yaaram ca la daan faral di bind muy làkk wolof bind na ca nag lu bëree bëri moom sëñ Moussa Ka suba nag dañuy wéyal programme ba ca dëkkam ba di ca dëkkam ba nga xam ni mooy dëkk boppam foofa daal suba incha allah fa la ñuy yendu foofaat njàngum alquran lañ fa fas yéene yendoo waaye ak njàngum xasida ba tàkkusaan ñu amal fa waxtaan nag nga xam ni ca la ñuy tëj ñaan ba déwén kon daal moom sëñ Moussa Ka jàmbaar jooju incha allah dëkkam ba di Touba ndilli kii foofa daal incha allah fa la ñuy yendu nga xam ne mooy jeexal màggal kon ñaari fan lay am tey ca Touba ca kër Serigne Fallou Ka suba ca Touba ndiliki daal la ñuy yendoo njàngum alquran ay istixfar julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ña nga xam ne tamit ñoo daan jàngal Serigne Moussa Ka seeni sët ak seeni doom ñoom it daañu fanaane jàng tey jile njàngum xasida yi Xaadim Rasul tàggee sangam ba sallallahu alayhi wasallam daañu ko fa fanaane jàng ñu cay ndokkeel njabootu Serigne Moussa Ka gépp rawatina xalif bak Serigne Abdoul Ahad Ka jàngeen jëf ca jinji